jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant di leen ziar bu baax di leen baal wax te di leen ko baal di ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu baal bëggoon a dikkanteeg yéen ci waxtaan boo xamante ne nag benn ponk moo koy lal ma am yéene véritablement laayante biir ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les militants et les sympathisants du parti PASTEF ndax da ngeen gis ay nit depuis cette vague de libération des détenus politiques ñuy génn di def ay déclarations di wax naan on nous doit des explications par rapport à cette vague de libération dama ne benn explication bi nga xamante ne am nañ ko di ko war a joxe muy mbégte ak contentement bu yaatu bu sedd xol ci xale yi nga xamante ne dañu leen tooñ ci naka sadul noonu ñu jàpp leen dugal leen ci kaso parce que kaso dafa metti parce que nit nag boo ko jëlee dugal ko ci kaso ba xëy génne ko te jugé woo ko waxoo ko lu mu def am na droit savourer li nga xamante ne moom moo di liberté njabootam tamit kontaan ci. je pense que aussi il faut que yéen les partisans du parti PASTEF les militants ngeen comprendre ne seen leader muy Ousmane Sonko xaw ma lan moo leerul ci boppam mais xam na bu baax ñi ko bëgg ak ñi ko bañ ñi ko doon bëgg-bëgglu ak seen ay propre intérêt amaana ñiy wax ne dañu soxla ay explication seen yéene mooy xale yi dootuñu génn ci kaso bi abadan le président Ousmane Sonko fa mu nekk ci Cap Manuel dootu fa génne abadan parce que jàpp nañ ne loolu moo leen arrangé moom dama ne dafa am loo xamante ne à la limite c'est de la provocation c'est de la diversion man nag les militants du parti PASTEF yéen lay invité ngeen focus sur l'essentiel te bañ a tomber dans des pièges yoo nga xamante ne c'est de la provocation yoo xamante ne tontonte boo xamante ne amul ci lenn lu mu lay dugal lu dul di la tardel restez focus sur l'essentiel li ngeen war a ngeen nekk ci ànd ci ak fulla ak fayda ku bëgg ay explication mu wëri ko jërë ngeen